dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Cheikh Ousmane Touré di ab chroniqueur ginnaaw bu waa Cour des comptes daal di fësale lu tolloo 45 rapports te ci rapport yooyee ñu daal di ciy boole rapportu Prodac bi kookee di Cheikh Ousmane Touré yëkkati na ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci li ni mel ci mbir moomee kii di Cheikh Ousmane Touré ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lu sababoon ñu daal di koy éliminer définitivement ci élection présidentielle 2024 ñu génn moo ngi bàyyeekoo ci coow lu jaaroon ci diggante moom ak ki ñu dippee Mame Mbaye Niang te ne si coow loolee kii di Mame Mbaye Niang lu mu tuumalaan kii di président Ousmane Sonko moom mooy que ne kookee daf koo diffamé woon ndax kii di président Ousmane Sonko daa waxoon que ne rapport am na kii di Mame Mbaye Niang ne rapport amul waaye ne sëgëm waa Cour des comptes fësal nañ daal di xamal Sénégalais yépp que ne rapport am na ci coow loolee ne mbir moomee nag dañ ko war a saytuwaat bu baax daal di jël ay daan daal di koy teg ci ndoddu juge bi nga xam ne moom moo ko teyoon daal di condamné PM bii di Ousmane Sonko ci coow lu jaaroon ci diggante moom ak ki ñu dippee Mame Mbaye Niang ndax ne ci jamono yi kii di président Macky Sall am na ay juges yi nga xam ne dañ doon jot ay commande politique maanaam ay ordre yu bàyyeekoo ci kii di président Macky Sall te ne juge yooyee dañ ko doon exécuté te ne juge boobee ginnaaw ba mu condamné kii di président Ousmane Sonko ci coow lu jaaroon ci diggante moom ak kii di Mame Mbaye Niang ne li ni mel sababoon na ay manifestation amoon ci réew mi di Sénégal ba ñetti nit daal di siy ñàkk seen bakkan donc ne lu kii di président Bassirou Diomaye Faye am comme slogan jub jubal jubbanti ne ci réew mi di Sénégal buñ condamné ay ministre ak ñu bokkoon ci gouvernement bi te ñu doon amal ay luuxor kese waaye tamit nañ gën a yaatal mbir yi ba daal di koy dugal ci magistrature bi ndax ne am na ñi fi nekkoon na di doon jël ay ndogal yi nga xam ne daa amoon ay conséquences yu bon a bon ci askanu réewu Sénégal ci jamonoy président Macky Sall. ginnaaw li ni mel démb kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay dalal benn délégation bi nga xam ne ki ñu dippee Yoon Suk Yeewal di président Corée du Sud moom moo leen yónni woon délégation boobee nga xam ne dafa nekkoon nag ci njiitalu ku ñu dippee Kang In-sun di vice premier ministre des affaires étrangères bu Corée du Sud lu leen a taxawoon a jóg moom mooy fexe kii di président Bassirou Diomaye Faye def lépp ba daal di teewee sommet bi ñu dippee Corée Afrique càkkutéefu délégation boobee nga xam ne président bu Corée du Sud moom moo leen yónni woon képp ku ci amal ab ñàngat di nga gis réewu Asie yi réewu Europe yi réewu Amérique yi ak réewu Océanie yi nu ñàkkee wekk réewu africain yi lu sabab lu tax ñu wax li ni mel mooy da ngay dégg ay sommet yu mel ni que France Afrique Russie Afrique Corée Afrique Chine Afrique ak yeneen yi ni mel waaye doo mës a dégg ay sommet yu mel ni que Sénégal Europe Sénégal Amérique Sénégal Océanie wala Sénégal Asie si loolee nag France Russie Chine Corée du Sud ñoom ñooy kan ba wala daal di amal ay sommet yi nga xam ne dañ fay daal di toog mel ni ay buur di waxtaan ak chef d'état africain yépp waaye en retour du mës a am ab benn chef d'état africain buy toog ne day waxtaan ak chef d'état yépp yu bokk ci biir Amérique wala chef d'état yépp yu bokk ci biir Europe mbir moomee nag ngir mu daal di coppeeku bépp chef d'état bu féetewoo Afrique moom moo war a am propre volonté politique am ngir daal di dog relation esclavagiste boobee nga xam ne la tradition la buy bàyyeekoo ci yeneen continent yi di dal ci ndoddu pays africain yi ginnaaw li ni mel kii di président Bassirou Diomaye Faye démb daal dinay récupérer 600 terrains yi nga xam ne ki ñu dippee Farba Ngom nekkoon géwélu kii di président Macky Sall amaloon na ay njuuj njaaj ba daal di jël terrain yooyee si li ni mel kii di président Bassirou Diomaye Faye démb ginnaaw ba mu àndee ki ñu dippee Birame Souleye Diop daal di ànd ak Babacar Diop di meeru Thiès demoon nañ ci logement yu nekk ca Mbour 4 ginnaaw bañ àggee foofee nag kii di président Bassirou Diomaye Faye génne woon na ab document te ci document boobee
bindoon nañ ci turu politiciens yi nga xam ne ñoom ñoo doon amal ay njuuj njaaj jëmale ko ci lotissement yooyee ñu doon amal ca Mbour 4. ci politiciens yooyee nag bokk nag ci kiñ dippee Farba Ngom di géwalu kii di président Macky Sall ndax kookee daal dinay am foofee 600 terrains yi nga xam ne ci ay njuuj njaaj la ko fa amee te terrain yooyee booy xayma seen dayoo ñoo ngi toll ci 13 hectares te foofee ci logement yooyee nekk ca Mbour 4 ville Thiès maanaam mairie bi lu mu fa am ci ay terrain moo ngi toll ci 3 hectares donc kookee di Farba Ngom li mu fa am ci ay terrain sax moom moo ëpp lu fa ville bi ci boppam am ci ay terrain ci fàttaliku rek kookee di Farba Ngom nag ginnaaw ba mu demee woon Màkka fekki foofee kii di président Macky Sall boobu ba léegi tegul tànkam réewu Sénégal ndax kookee ginnaaw ba mu jugee Màkka directement la dem daal di nekk ci réewu Amérique foofee la toog ba waxtu bi ñuy wax nii ginnaaw li ni mel kiñ dippee Alioune Tine bokk ci société civile bi di njiitalu ONG biñ dippee Afrikajom Center yëkkati na ay kàddu daal di tontu kiñ dippee maître Doudou Ndoye mi fi nekkoon ancien ministre de la justice te kookee daal di wax que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye ba muy jël ndogal di dakkal travaux yi ñu amoon ci littoral bi loolee tegu ko woon ci yoon. si li ni mel kii di Alioune Tine ne kookee di maître Doudou Ndoye ba muy jibal kàddu naan kii di président Bassirou Diomaye Faye ba muy jël ndogal di arrêté travaux yi ñu doon amal ci littoral bi tegu ko ci yoon ne kookee daa waroon ni njëkk a wax que ne ñi nga xam ne ñoom ñoo jël initiative daal di tabax foofee ci littoral bi ñooñee ba ñuy amal li ni mel teguñ ko woon ci yoon ndax ne képp ku fi tabax ci littoral bi ci réew mi di Sénégal te littoral bi nekk ab patrimoine naturel ne boo tabaxee foofee dangaa amal ay njuuj njaaj lijjantee papier ba daal di fay soog a mën a tabax ndax ne espace boobee espace bu sénégalais yëpp bokk moom la te ne tabax yooyee ñooñee amal ci littoral bi mun naa sabab li ni mel daal di jur ay jàngoro ba affecté wërgu yaramu population bi waaye tamit ne ñooñee luñ daal di tabax ci littoral bi day bokk ci liñ dippee dégradation de l'environnement maanaam day yàq environnement bi kii di Alioune Tine ne loolee moom moo sabab mu daal di jàppal kii di président Bassirou Diomaye Faye ci ndogal lum jël daal di jëlee ñi nga xam ne dañoo amal ay njuuj njaaj ba am ay kër ci littoral bi ci réew mi di Sénégal lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.